tabaarakallahu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaarawaat di leen baalu àq te di leen baal àq yal na yàlla dafa ñu tawfiix ak najaa bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ndokkale ci koor gi lépp tabaarakallahu di ñaan yàlla may ñu kàttan buñ ko wooree te it buñ ko wooree yal nañu ko yàlla nangul bi xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek ñu ñëwaat ci suñu waxtaan koor ñu nekkoon suñu 3e numéro di jàngale li nga xam ne moo di suñu 4e numéro incha allah ñu war a jàngale tey gannaaw bu ñu waxee kan la koor war waxoon naa la koor ki mu war mooy muskalaf wax naa la mooy koo xam ne am na fukki at ak juróom-ñett wala mu sax kawru naq wala kawru poqataan buy jigéen mu ëmb wala mu gis reegal wala yooyu mooy muskalaf bu ko defee kon nag gannaaw bi muskalaf amee matta yajibu alal mukallaf koor kañ la war muskalaf bi nag gannaaw bi nga nekkee muskalaf koor kañ la war nga ne a sawmu ramadan yajibu alal mukallafin sawmu ramadan bi isbaatil ruxyatil xilaal saa buñ gisee weer wi rek war na ci muskalaf mu daldi woor gis nga buñ la tey la séentu bu njëkk amagoo ci lu la leer soo yéene na fas naa yéene woor suba koor gi baaxut kon da ngay bàyyi ba gis weer wi nga ne fas naa yéene woor weeru kooru yépp kon muskalaf koor mu ngi ko waree bu demee ba gis weer wi wala ñuy gisal ko waaye su fekkee gisuloo weer bi kenn gisuloo weer bi tabaarakallaa boo waree koor gi baaxut loolu moo tax alquran na fa man shahida minkum shahra falyusam képp koo xam ne teewee nga gisuku weer wi wala teewee nga feeñuku weer wi woor weeru ko day nekk farata si yow waaw kon dana war ci muskalaf saa bu gisee weer wi mu daldi woor wa yajibu ali an yanwiya sawmun wa ali an yuxbira annaas bi ruxyati dana war muskalaf mu woor saa bu gisee weer wi waaye mu xibaare ko nag na weer wi feeñ na bokk na itam ci lay tax nit ki mën a sukkandiku ba woor mooy ki ko gis ko màndu la ñaari màndu wala mbooloo moo xam ne ñu màndu leen ñoo gis weer wi ba waa weeru koor daal nekk farata waaye ci fekkee gisoo weer wi wala ki ko gis mànduwul boobaa bu waxee itam weer wi feeñ na kenn du ko dëggal kon bokk na ci muskalaf balay dogu pour woor day fekk mu gis weer wi wala ñi gisal ko weer wi waaye su fekkee gisuloo weer wi gisaluñ la weer wi boo wooree itam koor gi du mën a wér ndax da ngay yéene si sikk sàkk te jaamu yàlla kenn du ko def sikk moo tax da lay wóor ne nga def ko wala mu ñàkk la wóor nga bàyyi ko bu ko defee tabaarakallaa loolu mooy tombu tey bi liñ ci teg na mooy arkaanu sawmi ponki koor ñaata la buñ la ko laajee nga ne ñetti la maanaam faratay koor ñaata la waxoon naa le koor wala waxoon naa le njàpp ne am na ay farata tiim am na ay farata sangu am na ay farata julli am na ay farata koor itam am na ay farata farata mooy loo xam ne soo ko bàyyee ci julli baaxut soo ko bàyyee ci tiim baaxut soo ko bàyyee ci koor itam baaxut moo tax mu ne arkaanu sawmi ponki koor ñett la bi ci njëkk mooy aniyatu mooy yéene waxee moom yéene al asmu bil xalbi mooy nga dogg sa xol la damay fas yéene woor weeru koor yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa waaw sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yëpp yàlla mu ngi koy nangoo ci ab yéene su yéene ju rafetee rek tabaarakallaahu jaamu yàlla bi mën naa rafet waaye bu yéene bi rafetul jaamu yàlla du mën a rafet kon yéene mooy première farata ci doomu aadama yéene mooy première farata ci weeru koor kon première farata bi ci weeru koor mooy yéene waaw
première farata bi ci weeru koor moo yéene. yéene nag yaa ngi koy def sa xol, fas ko ci sa xol. balaa nga yéene itam day fekk nga gis ne weer yi feeñ na. balaa nga yéene day fekk itam laata fajar di jot ci nga yéene woor weeru koor. waaye ne bu fajar jotee ba pare sañoo ñàkk a woor, waaye na bis boobu da nga koy fay. kon woor weeru koor première bi mooy farata bi. première farata bi mooy yéene. fas naa yéene woor weeru koor wi yépp. fas naa woor weeru koor wi, am naa yéene wala maa ngi yéene, fas naa yéene wala maa ngi yéene woor weeru koor wi yépp. loolu moo yéene. soo ko tudd sa làmmiñ waaye nga fas nga ko ci xol itam baax na. benn yéene boobu doy na. yéene bi nag fi nga ko war a defee mooy laata fajar di jot. balaa fajar jot nga yéene. waaye boo xaaree ba fajar nga bëgg a yéene, tabaarakallaahu yéene bi wérul, te itam bis boobu doo ko ñàkk woor, da nga koy war waaye bu weeru koor jeexee da nga koy fay. wallaay ndeysaan. kon loolu jar na bàyyi xel. al imsaak wa al mukallaf. al imsaak mooy nga jàpp. bokk na itam mooy ñaareelu farata bi mooy al imsaak mooy nga jàpp. xanil muftaraat ci lépp loo xam ne war na ngay dagg, waral na dagg. ci lépp loo xam ne waral na dagg. na nga téye sa gémmiñ ba bu si lekk, na nga téye sa gémmiñ ba bu ci naan, na nga téye sa awra ba bu si sëy ci bëccëgu weeru koor. lépp luy waral ak dagg, moo xam lekk la moo xam naan la, tabaarakallaa da nga koy bàyyi. bokk na ci ponki koor wajima ak sëy. te itam day nekk jamono juñ ko jagleel te mooy weeru koor. kon boo yéenee woor te nekkul weeru koor wér. te itam dafay koor gi day matale bëccëg bi ba guddi gi la. gannaaw bu fajar xaree ba jant bi sox. gannaaw bu fajar xaree ba jant bi sox, loolu leen bëgg nit ki woor ko. ndax alquran man wa atimu siyaam ila layli. wa atimu siyaam ila layli mooy gannaaw bu fajar xaree ba jant mi sox, loolu mooy koor. kon su fekkee ne yeggut côté boobu, tabaarakallaahu koor gi wérut. kon koor ba lay wér day gannaaw bi fajar xaree ak gannaaw bi laa jant bi sox, foofu mooy koor. kon bu ko defee loolu itam jar na bàyyi xel bu baax a baax. ndax mbokk yi koor jaamu yàlla bu rëy la. loolu moo tax ji nga si biir war koor nit ki ci biir weeru koor nit ki mën na xeex ak bakkanam ba mboolem lu bon mu bàyyi ko. su fekkee dafay tux mën na koo bàyyi. su fekkee dafay naan te di jullit mën na ko bàyyi. su fekkee dafay def lu bon ci weeru koor ñëwee mën na bàyyi lépp. parce que bàyyi nga lu gën a jafe loolu. bàyyi nga li gën a jafe te mooy lekk ak naan. bàyyi nga li gën a jafe loolu te mooy lekk ak naan. lekkatoo naanoo ngir xormaal weeru koor wi, kon lu bon yépp war nga ko génne sa bopp, war nga ko bàyyi. kon kuy tux mën na def occasion pour jéem a bàyyi tux. kuy jëfandikoo lu bon itam ci weeru koor ñëwee war nga mën a am occasion bàyyi ko. xeex ak sa bakkan gannaaw bi la yàlla tënkalee saytaane nga xeex ak sa bakkan ba lépp mën a dëñ. ndax mbokki weeru koor bii weeru koor weeru ngëneel la, weer boo xam ne ñépp ko war a njëkkante. waaw kenn ku ne góorlu ci lu baax, ndax moom rek moo lay amul njëriñ. mbokk yi xam ngeen doomu aadama lu mu mën a nekkee nit ñi xam nañu ko. bu nekkee ci lu baax xam nañu ko, bu nekkee ci safaan ba xam nañu ko. te doomu aadama bu nekk dañ ko biral mbaa ñu yelu ko. waaw kon boo fi nekkee nag tabaarakallaa ñàkk a woor topp ak sag ndaw di ñàkk a woor bu jàpp ne xamuñu ko, nit ñi xam nañu ko. boo léegi itam nag bu leneen xaw itam tabaarakallaa buñ la ko seetlee bul mer. kon moo tax koor bokk na ci faratay koor mooy yéene. yéene na moo tënk lépp. yéene wi itam balaa fajar jot nga koy def. nga bàyyi lépp loo xam ne dafay waral dagg, lu mel ni lekk, lu mel ni naan, lu mel ni sëy, yooyu yëpp dafay yàq koor. koor gi itam balaay wér gannaaw bu fajar xaree ba jant bi sox, ndax noonu la ko alquran tuddee wa atimu siyaama ila layli.
kon loolu mbokk yi lu am solo la kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu najaa bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag am na laaj yu ci tegu mbokk mi dafay laaj ne ki nga xam ne bi weeru koor yi commencé masoorul waaye ci biir weeru koor yi la yëg ne moom masoor na lan lay def maanaam ci biir weeru avant ci commencement koor gi masoorul waaye bi ñu amee 5 jours wala 10 jours la gis ne moom muy jigéen commencé na gis régal wala muy góor tëdd na benn bëccëg ci koor gi rek gis gént man niw nan la war a def tontu bi mooy dafay dem bu day dem fekkee góor la day dem sangu ji bu bët setee mu yéene woor xam ne léegi muskalaf la day woor lu des ci weeru koor yépp li passé jéggal leen ko buy jigéen itam bu régal bi daggee dafay dem sangu ji yéene woor lu des ci weeru koor bi yépp li des tabaarakallaa li ci gannaawam jéggal leen ko kon bu ko defee mbokk mi loolu mooy tontu bi incha allah rabbi ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko tawfiq defal ko najaa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.